asalaamaaleykum sama gaay da leen ak jàmm si Yamlixa Tech tey damay ñëw si naka ngay retirer sa xaalis Lionbet via Wave. Nan ngay retirer sa xaalis awale ko si Wave bi quoi. Pour yéen ñi sama code promo ECO 221 boo ko defee da ngay am bonus 100%. waaw foo dugalee loo dugal rek dan lay may du tolloog loolu quoi. yéen ma gën a xam ECO 221 tout en majuscule 221 naa ko def ci commentaire bi quoi mooy loolu. boo ñëwee boo ko bëggee retirer instant yii nii 15400 fa nekk boo bëggee retirer da ngay ñëw nga wàcc ci kii bi paramètre boo ñëwee paramètre nga laa retirer. boo laalee retirer da ngay laal Wave nga def 5000 15000 15000 la ñu ne nga def fii sa numéro. Ok mi ngi jàll def suivant bi quoi voilà mu def requête créée avec succès quoi affaire bi léegi boo toogee dans quelques minutes day kii ñoo gisoo mu ngi nii retrait mooy noonu quoi jaa ngi sama gars yi